Tijiane show parce que tur boobu la ma gars yi xamee quoi. Sénégambien parce que man Sénégambien la Sénégal li ma fay def moom lay def Gambie mënuma jiital benn quoi. non musuma am déception. non. waaw. Black Star. ama portant préféré mais bu ma jekku lay la. ceebu yéen am ay ñëm suul ay affaire yooyu daal affaire saay yooyu ci biir. football musique comédie bon football Cristiano Ronaldo mooy sama star. ci comédie Marc Anjon nigérien la ko. musique aw ma choix moom damay mais nag American music laa gën di déglu hip hop. waaw am naa ci ay surprise mais mën naa ko bañ a tuddee surprise quoi parce que man li ma ciy def loolu laa ciy séntu quoi donc du ma bett affaire bëgg naa mu génn dëkk bi ma nekk. bëgg naa mu génn réew bi ma nekk. bëgg naa mu génn àdduna yëpp. waaw samay projet moom bëriwul quoi parce que comme comédie bi ma nekk nii maa ngi ci et puis maa ngi am yeneen projet ak yeneen série yu war a ñëw incha allah yoo xamante ni nañ ma fa xaar nañ ma fa gis incha allah. di gërëm sama gars yëpp ñi may supporter yëpp nekk sama ginnaaw xam nga dama conseil waaw loolu laa am daal di gërëm gars yëpp daal ñëpp maa ngi